salaamaaleykum Sénégal man la Boubacar Sall alias Mari Ndiago maa ngi nuyu sénégalais yëpp maa ngi fii nag ci site bi Wanel TV waaw jàkkaarloog le grand journaliste waaw di bëggee sénégalais yëpp. waaw turu Mari Ndiago moom fi mu jógee du tur boo xam ne dama ko tuddee sama bopp tur la boo xam ne daf ma fekk si man Sanoxo lañ ma daan woowee. mais Mari Ndiago mu ngi génnee Walfadjri bi may def ak Edouard Ndiol Koumba yàlla na ko yàlla yërëm bi ñuy def émission maak moom fa la tur boobu génnee xam nga man damay changer ay voix damay jël Pël Fuuta jël fii comme ni may varier voix yi voix bu ci nekk am nga tur mais Mari Ndiago bi nag ci biir émission moom moo gënoon fës les auditeurs yi bu ñu wootee rek ku ci woote Mari Ndiago lay laaj Mari Ndiago loolu moo indi turu Mari Ndiago mais du tur boo xam ne dama ko tuddee sama bopp tur la boo xam ne daf ma fekk ci biir émission noonu la demee. waaw tur bi yóbbu na ma fu sori ndax tey Sénégal amul fooy dugg tey na Mari Ndiago te duñ ko xam waaw tur bi moom macha allah waaw Ndiago bi moom jig na ma moom waaw Ndiago moom jig na ma. Mari Ndiago moom tey fépp fu ma mënti dem Mari Ndiago rek tey dafa nëbb lépp moo dindi même turu Sanoxo bi moom moo ko nëbb Mari Ndiago moo ko nëbb mais man Sanoxo lañ ma doon woowee même ñoom DJ Boubs yëpp moom lañ ma doon woowee ci émission yi ñoom DJ Kolos ñëpp moom lañ ma doon woowee. mais tey Mari Ndiago bi ñëw na nëbb loolu yëpp. waaw depuis biñ ma commencé woowee Mari Ndiago su ma jumul mooy 2009 la 2009 mooy bi may def ak Edouard Ndiol Koumba yàlla na ko yàlla yërëm ba may def ak moom émission boobu lañ ma commencé di woowee Mari Ndiago. ñun dañu bégal ay nit mais nag du ñàkk am na ci ñoo xam ne parfois dañu xam nga rek waaw da ngay nekk sa yoon di dem mais am na ci ñoo xam ne dañ lay bëgg a galgal waaw mais man daal li ma ciy am daal mooy. sant yàlla rek ndax ay nit dañuy feebar nit day feebar déglu ma bég dem ba am na ci ñoo xam ne sax dañ naan sax man maay dindi seen stress te dañuy nekk ci ay problèmes yu ngand am na jour boo xam ne un jour benn ngénte lañ demoon boobu maag saawaay la woon suñ benn grand moo doon tudd fii côté Scat Urbam léegi mu amoon coow problème chrétien ak musulman te xam nga fii Sénégal chrétien ak musulman yëpp ay xarit lañu affaire bi am fa coow chrétien ak musulman ci tudd bi ba affaire bi tàng jër mais yàlla def Mari Ndiago ñëw ànd ak buur ñu ñëw dugg coow li ñun ñoo ñëw jël coow li di xulo gars yi doon xuloo ñun ñoo ñëw xuloo ak ñoom fexe ba reetaanloo ñëpp reetaanloo imam bi reetaanloo ñi fa nekk ñëpp ba coow li noonu la jeexee ñu yëkkati xaalis am ko yëkkati xaalis bu bëri may ñu ko loolu ñun waxuñu sa xaalis bi mais ñun comme ñëw nañu fekk ay chrétiens yi musulmans yi doon jàppante rek te loolu mënul na jur lu ne ndax ab li ñuy xeeb tey moo mën a ñëw taal réew mais ñun dañoo ñëw ci suñuy pexe ak Ndiago bi ñu ñëw reetaanloo ñëpp yàlla may ñu ci ndam loolu moom bokk na ci li ma gën a neex. waaw man dama dëkk ak Ndiago yi ñii am nañu ci yorente naan kii Ndiago la ak du Ndiago man Haalpulaar la maa ngi tudd Boubacar Sall wax naa ko ci commencement bi man Haalpulaar la koñ bi ma dëkk nag Rue Ndiago la tudd soo gisee Ndiago bi ma am ci facilité voix bi ni ma koy génnee noonu suñu benn maire Ndiago bu nekkoon ci koñ bi fa laa jëlee voix bi bu doon xuloo parfois man la ñuy woo man maay buy xuloo man maay jël voix Ndiago bi di wax ak moom di xuloo ak moom ba coow li noonu lay fayee saa yi ma ñëwee rek day ree bu xuloo lu mu tàng mu ñëwee mu ree mais man Haalpulaar laa. waa Mari. buur. kii de mooy Wanel TV. waaw salaamaaleykum. waaw. bii nag moom. mooy Wanel TV. waaw. buur ku ko seetaan. di nga gis loo xam ne mosoo ko gis. Wanel TV kat Mari boo ko déggee. waaw xamal ne fii loo fa bëgg gis rek di nga ko gis. waaw dina leeri naaña. dina leer naaña si dina jox xibaar bu leer. yu wér te wóor. ku bëgg gis lu la jaaxal si artiste yi yëpp. ak leneen. ak leneen. politique. yëpp bàyyiwul dara. bon Wanel daal. bàyyiwul dara Mari. Wanel daal xoolal. man Ndiago yëpp moom la seetaani leen. ak ñun tamit olof yi ñun ñëpp moom la ñuy seetaan. waaw Wanel daal. Wanel moom. Wanel rek. Wanel rek mu leer la. na leer nañ. waaw kon nag Sénégal. jàppaleen foofu. jàppaleen Wanel waay. Wanel daal yaa ko yor waay yaa ko yor waay Wanel. ndeysaan. Wanel tuubi. waaw Wanel. moo ko yor de. moo ko yor. xibaar bu leer. ndeysaan. yëpp lu leer. boobu gis ko demal Wanel TV. kon nag yéen ñii di seetaan. waaw. seetaan leen Wanel. Wanel. ndax information yu wér. lu leer. te wóor. wuute na ak yeneen i chute yëpp. fii nag Wanel. Wanel waay leer na naaña. nañu naañu la kon xaar leen ko.